Ndiaye Habibou Faye ko jël na avertissement Ndiaye Habibou Faye ko jël na avertissement Ndiaye Habibou Demba Sow aca Demba Sow da nga jël avertissement aca ku nekk day jël benn avertissement arbitre ba wax naa ko moom nee na ko loolu du bëre Demba Sow da ngay jëlaat avertissement aca deuxième avertissement Demba Sow aca ndeysaan temps ba jeex na victoire de Ndiaye Habibou Faye ko sur Demba Sow